di ndokkeel di wax ne mbokk yi ñu doxal ko Abdoulaye la pare woon su waxtaanee ñu déglu ko waaye damay ndokkeel Cheikh Baye Diouf bala maa ñëw ci Cheikh Baye Mamoun gàmm gi moom gàmm na ko pare ku déglu waxtaanam wi da nga xam ne li nekkoon lubbu jataay bi Cheikh Baye Diouf tënk na ko jël na démb boole ko tey wax naa xale yi démb ci xadara bi mën na leen boo gisee yàpp mën a ànd ak mburu dañoo bokki sëriñ mburu ci tënk rek ba mu jaaree ca tool ba nekk dugub moom ba mu nekk fi fëri xoolal fi mu jaar ci métital ba mu xëy nekk mburu xoolal xar mi fi mu jaar ci métital rendi toj ay yaxam dëgg yàppam lakk sonal ko ba ñoom ñaar buñ joxantee rendez-vous ca restaurant ba ku ci soxla foog nga joxe lu cher foofu laa yem nag ci loolu waaye ku dégg Cheikh Baye ni jàngalee tey da nga xam ne yaru mag ñi la man daal fii nit a ngi jël mag ñi boo seetee yar ak rey ñoo bokki lettre yar yaa la commencé jeexee raa rey raa la commencé jeexee yaa kuñ yarut rey nañ la ñu bàyyi ko xel luñ la mën a jox lu mu bëri comme yarul la rek rey nañ la Cheikh Baye Diouf la nee na nañ roy mag ñi buñ rey mag ñi dëgg-dëgg man dama kontaan tey ci njàngaleem yal na yàlla sàmmal ñu ko borom mbëggeel la bu kenn sikkut mbëggeel im Cheikh Ibrahima kenn sikku ci kon ñu ngi koy ñaanal ñu ngi koy ndokkeel mooy ñëw ci Cheikh Baye Mamoun nga xam ne moo war a sànni kaddu yi di wax mbokki taalibe na leen am na tafsir bu mu war a def suba Kousi suba la war a commencé firi alquran ca Kousi xalifa bi nee na incha allah bu benn ngant amut dana ko fekkee yi firi mi nag du dimanche la mu jeex bàyyi par na pour topp kaamel bi baqara ba minal jinnati wanaas yi képp koo xam ne tukkeeti nga wetu Saalum nga anken ne Baye Mamoun tey war naa firim bàyyi ma ku mbëri coon yàlla na ko yàlla dabaatalal ci firim yi suba insha allah Cheikh Baye ñu ngi lay ndokkeel di la masaw di nuyu si Abdourahim di jël nuyoo bi ziare yi teg ko sama loxo sëriñ Cheikh Mamadou Kabir di ndokkeel ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu